Cheikh Mouhamadou Mountakha am yëg-yëgub ne ndigal li kat dafa yeesal ndigal loo xam ne démb la woon ci ku tedd ki Cheikhul Khadim. waaw lim ci jublu mooy delloo battu ca ndaala ndax nii la ko sëñ bi diglee woon. te daari kaamil ji mooy mbootum yoon wi. bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. noo ngi nuyoo mbokk yi fi nekk yëpp ak kilifa yu baax yi sun kanam. Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi teewal ko ak mbokk yi fi nekk yëpp ñu nekkal sëriñ bi rawatina ñu nekkal sëriñ bi fii ci kaamilu alxuraan bi ñu di ko liggéeyal sëñ Tuuba ñu am ci ndigal loo xam ne lii nag ñu bàyyi ko ci sëriñ Mouhamadul Mountakha la mu di ci dolli ak leeral ak yaatal nga ñi ko déggutoon dégg ko. loola moo di dafa yeesal ndigal loo xam ne démb la woon ci ku tedd ki Cheikhul Khadim lu mu digle woon te ñu ko daa def ci jamonoom. ginnaaw bi it am na diir ñu di ko def ginnaaw bi mu doxee ba amul xaw a yàgg tuuti sëriñ bi dikk bëgg koo fàttaliwaat yeesalaat ku ñu sof ko ci na ko Xaadimu Rasuul digle woon di ko ni defee. sëñ Muntaxa nag wax ne barab bii ñu yeesalaat fi bisub alxamis boo xam ne bi bu ñëwatee ginnaaw gee buñ jullee gee ba noppi ñu sësale ci juróom-ñaari kaamil yoo xam ni na ko sëñ bi santaane woon. waaw lim ci jublu mooy delloo battu ca ndaala ndax nii la ko sëñ bi diglee woon. suñ jàngee ci bëccëg bi suba gi ñaari kaamil bëccëg bi benn takkusaan benn muy ñeent su guddi gi àjjuma jotee ñu daje fi jàng juróom-ñaari kaamil door tasaaroo. boo man gone laa ñibbisee moom ci dëkk bi waaye bu mu dikkee ànd ak si Modou Fatick kan ni mu ne ma ñëwoon dem ci njàng ma buy xëyee itam ne ma ñëwoon dem ba yàlla dogal bi mu ñibbisee ñu mboole ma ci bàyyi seen del jàng 1961 waaw 62 63 63 la si Modou Ka Fatick ni jógee yaakaar naa ne booba nag daa nañ ko jàng waaye gannaaw bi mu am nawet boo xam ne taw bi daa bare ajjuma yi day taw lu bare bare ñu bari duñ mën a ñëw ñu séddale ko ba mu yàgg ñu ne séddale gi am na ñoo xam ne boo leen ko séddee duñ ko jàng loolu moo ko taxawaloon waaye daa nañ ko def naka jekk moom nii la ko sëñ bi digle woon bu mu nekkee gànnaar bu mu dikkee jolof ba bi mu ñëwee fii bàyyi sëñ Afe Ñang jàll njaareem lépp noonu lañ ko daa defe kon nag moom dafa yeesalaat fedd liñ digal li sëñ bi digle woon. ñuy ñaan nag liggéey bi sëñ bi yeesalaat ñoo ngi ñaan moom mi ko digle mu yàgg fi lool te wér. sëriñ Basiiru mi mu jaaree ndigal li ci moom ba mu agsi ci nun ñi ñëpp bàgg ci waa daara kaamil yàlla na ko yàlla may mu amul wér tam yàgg lool day ci ngërëmal sëñ Tuuba ak nun ñi ñëpp. kon loolu yi di ndigal lu yees li
moom lañ bëggoon mbokk yi xam ko ñu yaatale ko nii ba ñëpp dégg ko xam ko ndigal li tàmbali na bis ni ngi tey incha allah. ñun itam lu ci suñu wàll mooy fas yéene ko def ni mu ko bëggee li fekk ñee ngi dund waaw. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. daanaka sax jurutoon may waxaati kàddu ndax Cheikh Mouhamadou Mamoun Bousso imam mi nga xam ne yàlla def na ndigal li moom ci moom la ko sëriñ bi jaarale wax ko mu ñëw jottali leen ko leeral na ko te jàpp naa leer nañ kon daanaka jëru dellusiwaat suñu alhaaji ndumbe itam mi nga xam ne mooy xalifa suñu afe kon ñaari kiimaan am na ci moom suñu bàkk bu saag bi suñu afe bu saag bi suñu afe ñàkk naa ñëpp xam nañ taxawaayam moo njëkk yëkkati xasida ci biir Tuubaa moo njëkk yëkkati xasida bu njëkk murid yi zikrullahi leen daa def xalaqaatu zikr waaye yëkkati xasida ci moom lañ ko njëkk a déggee moom mii nag bu yàlla defee mu bokk ci njabootam def xalifaam bokkoon ci ñi nga xam ne bokk ci jamono Cheikh Mamadou Fari ñu doon jàng kaamil bi la kon bu yàlla defee adduna bi dox boobaag léegi li fi jaar bari na ba ay bis gii Cheikh Mamadou Mountakha am yëg-yëgub ne ndigal li kat na ko suñ bi santaane woon am na lu ci manqué suñ Alaaji leeral na ko man sax maa ngi door a xam li indi gàllankoor bi xam naa ne gàllankoor am nañ ndax sëriñ Abibu Mbàkke ku ko miin ku ne xam nga ne daana ko net jaaxaloon na ko naqari woon na ko daana ko jàmbat lu tax ñu soppi na ko suñ bi digle woon te daari kaamil ji mooy mbootum yoon wi ndax ci gànnaar la ko sëriñ bi taxawle suñ moor kuna Mbàkke xam nga ne bokk na ci ñi ko jiite ginnaaw bi sëriñ Hamsatu Jaxate waajur suñ Muntaxa Jaxate mi ko jiite moo tax tey jotaay bi lépp ay xar baax la kon loolu lépp day xar baax nga xam ne da nga xam ne suñ Tuubaa mbiram ñi fi ne ñëpp ci jotaay bi ku ci ne boo ko doon tudd di xool waajuram wala maamam la mu doonoon ci yoon wi da nga xam ne dara soppikuwut kon li ci mat a li ci jiital rek mooy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mi nga xam ne moo yee salaat lii nga xam ne ndigalu suñ Tuubaa te ndigalu suñ Tuubaa kat du ràpp mukk la waxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha rek ne ko maa ngi mel ne rab bi nga xam dafa def ay sorom ba mu njëkk mu def ko ci barab fu jamono toll la mu génn ci aw sor waaye li ci am solo kon Cheikh Mouhamadou Mountakha baat ba mu waxoon ne dama fee ñëw ngir wattu ak sàmm kon loolu rek moo indiwaat lii ñoo xam ne it nag la ci Sëriñ Tuubaa daal di woon rëy na lool ndax nee woon na buñ xëyee suuf ba ngoon te jànguñ ko asamaan see suuf si dana jaxasoo ci njaareem itam nga xam histoire ñëpp xam nañ ne sëñ bi léeg daana jëlu jukki bari na lool di ko ànd ak ñoom léeg-léeg sax daan nekk ci xalwatu jël jukki bi te duñ ko gis ni këru njaareem ngi bindoo woon kon xëy na nit ñi xamuñ dëgg-dëgg moo tax man damay wax sax waxtu ne dama naan bëgguma sax média yi di ko génne dafa mu ci nangoo wax ndax day mbootum sëñ bi te xam naa ne moo aar adduna si ndax lam ci waxoon leer na bu ñu xëyoon jàngi nga soo ba ngoon asamaan si suuf dana jaxasoo kon fii mooy mbootum yoon wi moo tax dara adduna waru koo rax kon ñi ci nekkit ñu xam masuulee bi ñu nekk xam ne fii kat suñ bee ko waxoon boppam bi mu wootee màggal gi ci at moom ma ko njëkk ko wootee ñëpp yi dégg gàtt boobu nga xam ne suñ Moulay Bousso moo ko joxoon bàyyi ko woon ci suñ Modou Bousso yaakaar na moo jumut suñ Modou Bousso la ci suñ bi njëkkee bis ba ko suñ bi njëkkee santaane màggal gi ba mu waxee nañ ko séddale wax ne nañ ko def nii ba mu ne nañ ko jox lii jox ko sama waa kër ñu jaawale ko yóbbu ko ci waa barsaq yi
sëñ bi dana leen ba mu laajaatee ca ngoon ka wala ci suba sax ñu ngeen ko séddalee ñu wax ko mu ne fu ngeen déggatee ñu ne sama waa kër rek xamal ne waa Kayen bi tax may wax kon fii barab la boo xam ne barab bu tedd bu sell la boo xam ne képp ko xamoon doomu Sëñ Tuubaa ni ñu ko fonkoon ñoom ñëpp nag kenn desu ci ñoo ko téyeloon seen bopp dugaluñ ci kenn ñoo ciy dugal ñoo ci génne ko xam ne sa positif xaw naa manqué sax ñu génn la ci ndax amuñ ci woon benn yëg-yëg loolu na ko suñ bëggee ndax xam nañ lim yarum kon jàpp naa la xel yëpp war naa dal ndax ku doon dàkk ba jàmm ak cant bi ci kon suñ guddi tey gii lii kun bi kun sarmaran wacaan masiri yeesa jawfal fara li wara mislan maharini loolu rek moo ci am kon tawfeex la juñ suñ borom defal ci guddi gi moo dajewaat tawfeex it Cheikh Mamadou Mountakha di bëgg a tàmbali liggéey jumaa ji ne ndigalu Sëñ Tuubaa la lu mu ko wax loo xam ne la ca ne ci biir mëni su ko wax ci biti waaye kon loolu lépp bu dajee noonu kon xel yi war naa dal yaakaar yëpp war a dolli ko ci ne la sëñ bi waxoon rek wajbu lahal xayra min al jihaati as-sitti wak fi an al afaati waxfir liman banaw binaaha rafi waxfir liman amaruhum bihi jamia wa li jamiihi man aanahum ala binaa'iha allasi bi fadlika antama kon loolu lépp dajane ci kon suñ maamun leeral na ko suñ alaaji leeral na ko kon daal li ci am solo rek mooy gën a soññuwaat bu baax ak gën a fonk barab bi ndax ñun ñi yaroo ci doomi Sëñ Tuubaa xam na ni ñu fonk woon barab bi ndax suñu Buxaari ku ne xam na ne ijaaw bi ko suñ doon defaloon bu ma sànni di ñaan sax ñëw na mu tari da nga tàllal rek bala nga tàllal mu ñaan tàllam la wax danga koy gis wala nga teg ko soxla mu ne la man de du ma teg sama soxla doomu adama waaye yàlla mi sàkk lépp nag laa teg sama soxla te bu la ko waxee nga def ko ñoom ñëpp loola ne ci ñoom waaye nit ñëw na wax ko ba tàyyi ak wér di wala yitte ju ko të mu ne ko toggal bool yóbbu ko ci wax daari kemen jox leen ko te faccale nga bëgg te bu leen wax dara ñoom ñëpp nag foofu lañ ci ne woon suñ saal yoo xam ngeen ne ba ci mujj yi day laaj ña fe di xam seen tur di ko lijjanti kuy tardé sax boo yeexee mu génne li ca kon Cheikh Mouhamadou Mountakha yëg-yëg bi amoon ci doomu Sëñ Tuubaa yi yëg-yëg bi amoon ci magam yi mu wuutu moo nekk ci moom moo tax mu yeesalaat ndigal lii kon dañ ci farlu dañ ci positif te di ko sellal gi nag mooy li ci ëpp solo ndax Sëñ Tuubaa moom nanguwul lu ko rax bu ko dara raxee rek mu génn lu ko rax rek sëñ bi daa wax naan Sëñ Tuubaa du fecc def saako rawat na liggéey bii moo tax waxtu ne bu ci dara adduna rax ndax lii moo téye yoon wi te adduna moom bu duggee rek sëñ bi génn te bu sëñ bi génn yàlla nañ ci yàlla musal kon nag lii tawfeex la yéeg-yéeg bi ñu ci am ci guddi gi moom loo xam ne barab bu tedd bi ñu toog moo tax ñimi su ko wax waaye yéeg-yéeg bu rëy rëy bu xóot lu jëm te gëm nañu sëñ bi nangu na ko